wax internet yi waa ñu ngi leen di ziar ñu ngi ziar kulukum di ziar waa axlu làmb ñu ngi ziar képp kuy bëggee làmb képp kuy bëggee banlieue bi ñoo ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay ñu ngi ñëwaat ak beneen champion boo xamante ni kenn du ko présenté kenn du wax ni mooy kan ku gis kii ñu jaakaaroo nga xam ne ni mooy Tigre Junior mbër bu ñëpp ràññee gën koo xamee waaye si doomu ndayam di Liss Ndiago tey moom lañu fas yéenee jàkkaarloo di jëflante si ay kàddu yu am solo Tigre waaye ñu ngi lay ziar. MC Ka ginnaaw bañ sant yàlla julli si Yonent bi di sant suñuy ñaari waajur xam nga di ñaanal suñu papa fii mu jóge yàlla na ko gën a fi mu jëm xam nga ndax sëñ Mbamba Mbacke di ñaanal ñëpp xam nga di nuyu Diamaguène bloc 16 bi ñëpp di nuyu Thiaroye 44 bi xam nga di nuyu Thiaroye 44 bi xam nga ñu ngi nuyu ñëpp daal xam nga di ñaanal tamit suñu doom Kente day bëre xam nga samedi incha allahu rabbi yàlla may ko ndam lu sedd guy waaw di si woo bloc 16 bi yëpp na ñëpp génn jàppale Kente Baye waaw di ko ñaanal daa am combat bu rëy na ñëpp ñëw jàppale ko Kente ngi waaw ñu ngay ñaanal bu baax waaw di nuyu tamit xam nga partout dans le monde muy xam nga diaspora bi dañuy bëgg bu baax di nuyu gars yëpp daal xam nga képp kuy bëggee Tigre Junior ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Tigre Junior ñun maanaam fi ñuy njëkkee di ko ubbee suñu kàddu mooy dañoo gis nga ñëwoon waaye sa tool bi bu mujj. ñàkk par avertissement wala par amando loolu la gars yi di laajte da ngaa mën a dul bëre wala gars yi di laajte sa avertissement loolu la ñëpp di laajte. non du par avertissement ndax dañoo bëre kenn ku nekk am 2 avertissement xam lu ma la wax ma dem ardo ñëw arbitre bi yëkkati loxo jox ko ne ma dañoo arrêté combat bi ndax mënutoo bëre te ba mooy bëre gënoon naa métti dara ji gën a bëri mooy bëre quoi. arbitre bi non arbitre xëy na ñoom la rek mais ndam yooyu moom kenn waru ko tiitaroo sax ba kay wax quoi ngay bëre sa morom góor xam lu ma la wax génnul benn tegul benn tànk arrière xam lu ma lay sa pour mu jàmm war la yow jàmmaa amul arrièreul benn tànk yow yaa doon arrière di daw di dem di déplacé maanaam moom déplacé wu arrière benn tànk ñu yëkkati sa loxo nga koy ndamoo quoi maanaam góor bañkat war ngaa ndamoo lu nekk ba mu des loolu quoi. mais soo déggee lu gars yi wax lu gars yi wax gars yi nee nañ maanaam dañ laa dóor bu mënatoo bëre loolu. non koo mënutul bëre mooy koo dem arbitre bi ne ko yaa ngi gis mu ne la gisuma mu ne la da ngay bëre nga ne bëre woo boobaa la ñuy arrêté làmb mais man diir bu may dem di dem maanaam dañ see waroon dugal lii nii quoi pour mu arrêté dugaluñ ko si nag. waaw mais nàcc moom nàcc si làmb lañ ko fekk Bombardier ak sawaay moo gënoon a metti n'est-ce pas Bombardier ak Tapha Tine waaw mais dañ ko arrêté mais temps bi daa jeex ndax kee daa am avertissement quoi mais man sama bos amul avertissement ñoo tolloo avertissement nangul def dara non bu dee góor la bañkat la victoire bu ñu la ko joxee waroo ko sax ndamoo war ngaa ruus di ñu lay laaj ban victoire nga mu naan ay dama daan kii wala maa daan ka loolu boole moog sama defet de niil la làmb niil laa ko jox dañoo niil quoi daf ma nekkul defet sama man de man 2 defet la am booy ñaagaama daan ak nu mu tuddati waay ak waaw ak sam waay nu mu tuddati sax Jackson waaw ñaar defet yooyu laa am quoi ndax dañoo bëreeg man non BM du dellu de su ma daanoon moom damay nangu su ma daanoon barki alxuraan koy su ma daanoon man Baye Fall laa te damay liggéey su ma daanoon maa koy woo xëy woo ko téléphone souhaité ko ne ko gaan yàlla na la ndam li ji waaw kay mais am na làmb yoo xam ne làmb jàmbaar la bu ñu la joxee victoire yooyu da ngaa war a bañ xam lu ma wax sa morom la muy liggéey ngay liggéey mu préparé ak ay weer nga préparé ak ay weer xam nga ñëw ba fii nii ñu yëkkati ay làmb di la sàccal pour yéen a ko tëgg quoi di la sàccal pour jox la victoire loolu tamit gars yi arbitre yi war nañoo bàyyi làmb jàmbur yi ñuy yàqu quoi waaw waaw ins bi ñi ngi ñuy wax làmb yi bari mais ñun moom gaan suñu bët ci kaw lañ ko teg quoi waaw ñi ngi ñuy wax adversaire yu bari ñoo xam duñ tudd seen tur xam nga mais ins bi ni pare nañ pour bëre gaa yëpp non barke yàlla duñu wax tur ndax tamit xam nga ñun nekkuñu si làmb ay xale ndaw quoi xam nga lu ma wax te làmb dañ see liggéey loo xamante ni si suñu benn morom amul man Diamaguène Thiaroye fii amul ku ma dàqar palmarès ku ma bëgg a bëre sama morom yi ñu ngi fi waaye grand yi rek nañu may chance ñu bëre grand yi ñoo ñëpp ku ñëw baax na mais man bëgguma bëre benn pas sama morom yi laa bëgg ñu ñëw xam lu ma la wax muy sama morom yi nga xamante ne si ñu si saf rek sap ñi nga xamante nañ bu baax ñoo déclenché noo ñoo bëree ndoo
yow waxal rek ay tur ma wax la waaye man xaw ma leen yow yaa leen xam. ñu si bari ay général bu Fass ñëpp bu ñëwee ñu bëre barki maam Seera Fall ñëpp bu ñëwee ñu bëre waaw ñooñu ñëpp gaan dañ la bëgguma tur sax tur ay ndigal ak géej waay ñoom ñëpp ku si ñëw ñu bëre soq sax bu ñëwee ñu bëre barki alxuraan soq bu Pikine bu ñëwee ñu bëre amul ku ñuy bàyyi xel fii nii ñun ay ndaanaanu làmb lañ dañoo liggéey si làmb ba làmb xamal ma wax ñu loo def si làmb loo xamante ne si ba làmb ràññee ñu bàyyi ñu xel xamal ma wax maanaam nekkuñu ay ñu utal yoon pour nga jaar fii wala nga jaar fee waaw dañu ay yoon yu métti lañ ñu jaarale ñu jaar fa xamal ma wax daan boo yoo xamante ne si ay boo yu dëgër bopp ñu daan leen xam nga kon ñun xale lu ñu quoi xam nga waaw ginnaaw boobu nag ñi ngi sant suñu booy ñi sonnoon si combat boobu ba léegi amuñu temps pour sant leen ku si mel ni Baye ji bi xam nga daa jëloon xaalisam bu bari def ko si xam nga lu ma la wax xam nga ay Adama Baye Fall ay Matar xam nga ay Nees de xam nga jël seen xaalis yoo xamante ne dañ kaa liggéey barki maam Serap Fall def ko si quoi xam nga lu ma la wax waaw di sant ay ñoom Babacar Sall ñoom Cheikh Bombali boo yëpp ñu ngi leen sant ay Cheikh Ndiaye Tafa Kebe xam nga ak Moussa Badji waaw kenn nag ñu ngi koy sant bu baax kooku sax war nga waa sant ndax suñu mag la muy Njóoba xam nga kooku maanaam dañoo tëdd bët bañ ne ginnaaw suba la làmb mu yeewa say nelaw ne ma nañ dem ñu dem ay dëkk yoo xamante ni moo tax otoom yóbbuñu ba ci dëkk bi jël xaalisam fay ko xam nga ñu ngi koy sant bu baax grand Njóoba ndax suñu mag la sax war ñu waa sant quoi ndax li mu def si ñun da ngaa war a def si ñun moo tax waaw mais ñu ngi koy sant bu baax a baax gis nañ affaire yi tamit xam nga. non mënu ko Tigre moom ku ne mënul xeex tamit xanaa da ngaa xamul xam nga booy jaxaaw seetaan nga sama combat ak moom waaw mais est-ce que bu leen neexee ñu wax lool ba pare tam xam nga ñun làmb ji moom si làmb ji barki alxuraanu karim su ma la waxee làmb ji xam nga ñaata lii laa ko préparé sa daanaka làmb ji une semaine laa ko waajal ndax boobu ñi ngi si ay combat yoo xamante ne si ay combat suñu booy yëpp war a bëre Liss Ndiago xam nga yenn booy yi war a bëre xam nga lu ma lay sa ñu am si ay combat yu métti yoo xamante ne si xam nga taman maa nekkoon si porte bi ay calki waroon a bëre xam nga booy yu bëri war a bëre xam nga te man maa war a mujjee bëre quoi man ma nekk seen làmb ñoom xam nga lu ma lay sa ñu nekk seen làmb ba nga xamante ne si man sax talu woon sama làmb xam nga lu ma la wax man làmb ji boo xoolee laajal booy ñoon nees wala nga laaj booy une semaine laay soog a dugg si làmb ji une semaine fekk boobu ba réew mi di ma waajal bu baax nekk si biir làmbam di dugg fu nekk waaye di non mënumaa jàpp si musique man doomu tuur laa man nu me faal mooy sama maam yaa ngi dégg waaw man kenn mënumaa jàpp si musique waaw mën ngaa def nag mais day deñ dégg lu ma wax bu yaram bi tàngee rek mu deñ ñun ay jàmbaar lañ maam lu may wax ay jàmbaar ay làmbu jàmbaar lañuy bëre yoo xamante ne si tànk du fekk si moroomu tànkam yaa ngi dégg ndax xama rek waa Rochette ak waa Biafra xam lu ma la wax waa Manko waa Rakaju waa Kaani gi ñun maanaam fu nekk la ñuy bëgg nit di ñu gis ñu bëgg quoi xam lu ma la wax waaw ni ko gungee taxawoo ko toppatoo ko ba keroog mu dem bëre nga nekk moom si stade bi man balaa ne woon añoo ndekkiwoo naanoo lépp yaa ko doon lijjanti sa combat ma gis nga war a bëre yow presque ay 11 heures la ñëw sañse ba rafet toogee côté bële ba mu neex ko mu jaaree loolu def stade àndul leen sax loolu maanaam si gis-gis maanaam waaw loolu lu rafet bu ma nag pour nekk di jaxase mais man li ma dégg si non naa si waxu violence nga yow mais maanaam Liss Ndiago ba ma waree bëre daa fubal yi xam nga ñoom dañuy fubal lii daa gaañu si zone waaw mais sama gaale fa la nekk sama gaale fa la fanaan si yaa ngi dégg sa maanaam Liss su ma bëre ñëwul sax maa moom làmb boolewuñu quoi sama rakk la quoi ñoo ànd préparer làmb ji préparer ci lépp xam nga lu ma lay sa maanaam ñoo ko waajal ba heure bii nii maanaam loolu du waaw mais mel na ko ci def na ci lu nekk waaw